Salam la famille, j'espère que ni si jàmm bu baax sama gars yi Kër Birissé toujours fu muy jeexee rek dañuy wane carrément série bi des na action yu bëree bëri ci kanam nga gis ngeen ki nga xam si moo di Massamba Fall kañ lay tàqali ko téye doom yoo xam ne si ne juru ko gis ngeen ki nga xam si moo di Alice jamono bii muy demee di sëy ak ki nga xam si moo di Massamba Fall mi ngi ëmb doomu ki nga xam ne si ne moo di Jules ñu ñaan ñu war a jàkkaarloo ci 3e saison bi mu nar a doon lu metti ci ki nga xam ne si ne nag moo di Massamba Fall ndax takk jigéen gëm ne kii yow yaa ko war a jël yaa war a ëmbal yaa war a am ak moom doom fekk na it am na beneen góor bu ko ëmbal avant nga koy takk loolu dina doon lu garaaw ci Massamba bu leen fàtte Massamba dafa jóge ci diggante ba ki nga xam ne si mooy ex femme mu gëm la woon que ni dama laa ëmb sa doom fekk na yow de ëmbul doomam bu yàggee Massamba est-ce que dina gëmati benn jigéen est-ce que dina mën a nekk ci ak benn jigéen mu doon lu xaw a doy waar trop mais boo leen seetloo ci mariage bi da ngeen di gis ne kenn ku ne am nga foo jaar ak li nga xam ne si moo di Kër Birissé ku ne sa xol toj na ci biir série bi boo leen xoolee ku ne wane nañ séquence am boo xam ne si ne mi ngi imaginer lu métti li nga xam ne si ne jot na ko dund ci série bi mais gis ngeen ki nga xam ne si moo di Jules moom tamit amoon na lu ko naqari trop ci bisu mariage bi mi ngi xaar bés bi nga xam ne si ne ci la doon demandé mariage ki nga xam ne si moo di Alice daw bàyyi ko fa tey nag wan na ko ne carrément que ni mosoo woon a nekk sama xol mais nag dama daan am ay métti du ma am fu ma wéeru moo tax ma daan ñëw nekk ak yow loolu day am ci relation parfois nga nekk nit koo xam ne si ne bëggoo ko mais heure boo jaaxle moo lay taxaw day doon nit koo xam ne si nit ku disponible la ci yow kooku nag boo jaaxle da ngay mën a dellu ci moom mais nag heure boo demee ba ci biir da nga xam ne carrément kii la téye ci moom du cofeel te du mbëggeel te li gën sax mooy li mu def nii dem see ki mu bëgg ndax bu siwén ak ki nga xam ne moo di Jules heure bu Jules defee benn erreur bu ndaw rek kii di Alice da ko baal ndax day fekk ne bëgg ko woon ci biir xolam mais gis ngeen ki nga xam ne si moo di Arouna Benga jamono ji nag mi ngi defaraat këram ak ki nga xam ne si ne nag moo di Ramatoulaye ñoom ñaar seen diggante dina xaw a doon lu complexe li tax mooy Ramatoulaye am na fu mu jaar ak ki nga xam ne si ne moo di Massamba Fall ñoom ñaar ñu xaw a séq rapport Massamba Fall moomu dem takk ki nga xam ne si ne moo di mago ki nga xam ne si ne moo di Arouna Benga Arouna moomu nekk ak ki nga xam ne si ne moo di Ramatoulaye seen diggante ñoom ñaar dina xaw a complexe trop Ramatoulaye bu mul benn force bu dëgër rek mën naa am ay jafe-jafe ci biir relation bi mais nag na gën a góorgóorlu bu baax gën a xool fu mu rek tànkam xam ne dafa am fu mu jógee am fu mu war a dem kon il faut que mu defaraat toogaayam bu baax a baax pour saison 3 bi nga xam ne si lañ jëm il faut que mu dëgër kay seen ki nga xam ne si nag moo di Sam Diène Aïdara def na lépp lu man ba jotaat ki nga xam ne moo di soxnaam di préparer 3e saison bi ñoom ñaar naka lañu war a dundaate ñoom ñaar ndax Sam si bu ñëwaatee ci 3e saison bi dina doon góor boo xam ne si ne góor bu sérieux lay doon góor bu dëgër ki ci góor boo xam ne si dina am ngëm-ngëm boo xam ne si ne kenn du ko dugalaat ci ay caaxaan ndax Sam si gis ngeen ko dafa faible trop toujours muy dugg ci ay détails yoo xam ne war ci woon a dugg mais sama gars yi ku gëm ne 3e saison bi mooy dàq 2e saison bi ñu génn rek wan ma ko ci commentaire yi may ma ay kër yu bëree bëri yu sakkan mais nag ki nga xam ne moo ne Massamba Fall xol bi nar naa gën a toj sama gars yi loolu moo nekk vidéo bi tey ma leen invité bu dee ko ba ci channel nga abonné da nga like vidéo bu baax a baax ñu gën di ñëw di waxtaan ngeen suñu série préférée jaa ngeen ci ba incha allah